yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer Cheikh Abdou Lahad Bali moom lay xamle gaa yi xamul ñu xam ni buñ ko falee Touba lu jaadu de la màggal gu mag gile liñ ciy def caat mu ne yow sa baay gërëm na la Cheikh Bass nee na jéppiwu la Cheikh Mati lay mosu leen jooyoo ci lu mu la waxit nga def ko na mu bëgge say baay yépp tànn na la Cheikh Falliloo tànn doomam booba ñépp a ngi fi Cheikh Gaynde Fatma nattal Touba digal na ma la sa baay ba muy natt Touba dañ ni woon mënu ko mu noppi rekk di jëf kuy noonu faalewu la saw turandoo ba mu nee Touba na set bu fi kenn def lenn lu neexul yàlla am ca fulla dañ noon du wéy moo ma way wéyal ndigal la mu wéy wéyal te bul faale say noon yàlla na bur téye la samaam ba muy natt raay bii dañ ni woon du ko man ay weer yu néew la saxaar gi yuuxu romb ndu la maa ngi nuyu sëñ Cheikh Abdou Lahad bu baax a baax di nuyu xaritam di sama sëriñ sëñ Abo comme dafa xaw a gàtt. sëñ Cheikhouna bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki catholique yi sénégalais yi jullit yëpp ak tarixa yëpp ak xeet yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen xamal ne xalaxakum min nafsin waahidatin la yàlla wax benn bakkan rek laa bind ñun ñëpp benn lan mënunoo tàggoo li gën a jafe nag mooy bokk bëgg ak bëgg moom yàlla dogalut nit ñi mën koo bokk ndax yàlla daa yaatu ku nekk lam la may waaye ñun nag leen war a sant yàlla li Seex Ahmadou Bamba bind nga xam ne lu wax da ko bind dane la dallaahi fi yeddi la yàlla yoroon de jox na ma ko wa maa rumtuhu min maliki li si xaada bil ani la yàlla yoroon lépp jox na ko sëñ Touba ndax da ko jaarale ci Rasulullah sëñ Touba ñëw jël engagement ci Rasulullah bu kenn mës a jël wax naa ko Macky Sall ca bureau premier ministre toog nee naa ko sëñ Touba ngoram ak fitam ak wóolu yàllam maa indi nekkum yéen fa du maa indi lay baaxin ma ne ko président Seexul Xadim bi muy cëppeelu ci bato bi di jëm ci ndox mi ab puso sax bu waddee ca ndox lañ ca xam booba ci wóolu yàlla rek la ko defee waaye bi mu ne cëpp ci ndox mi da ko gën a gëm ñu ànd gëm yàlla doon ay ñaari jaamu yàlla yu wéy ci ndigalul yàlla nag duñ lorante looloo ko aar kon léegi li yàlla def na ko ba noppi la yàlla yoroon jox na ko rasulullahi te saa yi nag baatin dañ fiy ànd te duñ fi jóg ak julli sax bañ nañ ko ba genn gi dañ koy bëral genn gi ñu yàllu ko yàllu mooy baatin ndax kay jiite xamoo la may wax mën na ko am déet bëral nag mënta ñàkk boo mokkalee ñu xam ko boo mëntut imaam ñu xam ko kon politique ak baatin ñooy ànd kii ndigal la am ndigal li mënee sut ko ne ñu ne la demal na nga def nangam mooy teeti liste bi waxtaan na ci ay kilifaam nee nañ ko demal jàppale président Macky Sall doy nanu doy na leen bu leen doyutoon du tànn sa tub sëñ Touba bu tàggutoo jee kon ñu aaye ko doy gum ko doy moo tax mu ne ko demal taxawul ma président Macky Sall loolu nag ñun jullit yëpp sun ndam la ndax Touba mooy Tiwaawan mooy Njaasaan mooy Kuntiyu mooy Ñaseen mooy tarixa yëpp ñun ñëpp danoo war a bokk du ñun murid rek de murid moom mooy li yàlla bind lépp sëñ Touba da koo yaatal tarixa yëpp murid lan léegi nag wateel Cheikh Abdou muy wateel président de la république loolu du wateelu murid rek Sénégal gépp la war yàlla na ko yàlla may ndam ci barket maamam ñu ngi koy siyaare te di ko gërëm te topp ci ginnaawam ndax président Macky Sall nit ñi bañudu ko dañ ko nit ku sañoon de Macky Sall ku sañoon ñaar ñii ku sañoon doon leen bu dee ci baatin ku sañoon doon Sidil Maxtaar bu dee ci saayir ku sañoon doon Macky Sall léegi nag bañ Macky Sall amul iñaane ko am wolof nee na day wolof day jaxase bëgg laa doon te mënu laa doon mu iñaane la ak bañ ku
ku ci newoon kaay doon Macky Sall boo tëddee doo nelaw kon yàlla na ko yàlla aar musal ko ci ay noonam. wasalaamaaleykum. alors nu dox Bassirou Diagne ah. ñëw Mbàkke ñëw gaar bu mag ñëw gaar bu ndaw ku ne gis la sàmm am di te sàmmaat gaynde sàmm na la. Cheikh Awa Balla da lim def daaru ñëpp a ko xam Cheikh Abdou Bali wéyal loo def da loola na la. sëtub Sëriñ Bamba ak maam Thierno buñ ko falee Touba du fàtte sunuy wërteef du koy tappale. gaynde la jur tudde laat yow gaynde buñ la falee luñ bëgg am ko ci Touba ñëpp ngay dimbali. sa baay ba muy natt Touba nit ñi yàlla nattoo kañaan de ñooy ña ko doon diingat ñu ñàkk solo. bul faale yow ku la wax nag lenn yàlla na nga am sëg bëgg nun tam nu am lan bëgg mooy nga falu. donnoo ku yaafus ku yaafis nag nga donn ku dul wax nag te jëf li ñu fiy wax gaynde dëgg ngi le. lu déglu kon sëñ Abdou Khadre Mbacké mel na ni kon temps bi xoj nañu jamono ji. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barkib Sëriñ Tuuba ñoo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp ak turux yi nga xam ne teew nañ fi yëpp te bokk ak ñoom réew mi di nuyu Serigne Cheikh Abdou di ko jox wàccuwaayam di nuyu monsieur Gallo Ba ak Baara Gueye ak monsieur Seck ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na fépp sëriñ bi taxaw gis nañ ngeen taxaw fa taxawaay bu mat sëkk loolu nag ñu leen sant baax a baax Serigne Cheikh Abdou wax ju gàtt laa ciy wax ndax li nga war a def rek nga def ndax kuy sa waajur Serigne Cheikh nekkoon nit koo xam ni dafa mas a bëgg réew mi lépp loo xam ne si réew mi mas na ko soxla muy bitim réew fu mën a doon mu dem jëli ko indi réew mi kon kooku bu la juree nga jël responsabilité maanaam nga jël engagement yi toll ni bëgg a taxaw waa Touba kooku li nga war a def rek nga def kon ñoo ngi lay sant ci loolu baax a baax ma doole dikk ci kàddu yi nga xam ne fan yi dafay xew muy gone yoo xam ne si buñ meree président nañ dem wax ak président waaye li nga war a def rek nga def kenn ku ne ci gone yi nga xam ne ñoom laa dégg ñu coow kenn ku ne dina am naqar woo xam ne si naqaru ndaw la woo xam ne président bu ko Abdoulaye ñii dañoo dem ñaan ko kër ñii di ko ñaan xaalis ñii di ko ñaan oto président moom nee na du doxee noonu bu ko Abdoulaye mi nga xam ne day jël alal mi di ko joxe moom da ngay liggéey mën a jariñu mais du jël alal mi di ko tasaare di ko jox ay nit ñu ko lekk bàyyi askan wi boo yi nga dégg ñu wax ñëpp kenn ku ne ci da nga war a am yaram yi teggin fii Touba kenn ku ne ci ay kilifa la jur ngay doomi kilifa ñëpp kenn ku ne ci yaa nga nekk ci la nga war a déggu leen ñu wax ñi nga dégg ñu wax ñu amul yar amuñu teggin te lii nga ne ndigal nga nekk ma bëgg ñu toog ami teggina bu yar te bàyyi seen coow li jërëjëf te it bu fekkee ne loolu continuer na wax ji dinañ wax ak ñoom parce que fii dëkk Serigne Touba du nangu genn gone di ko yàq liggéeyu mag ña kenn mënu ko yàq kenn ku ne kilifa la jur amul ay maay doomi kilifa maay doomi kenn ku ne ci ñi kilifa la jur kenn ku ne xam ne ko sama waajur te li ma war a nekk rek laa nekk fii ay doomi xalifa seen loolu rek fi ne ay doomi Sëñ Blaat doomi Sëñ Mundu Saa ñëpp ngi fi te digguñu wax ci yow nañu jàpp seedu njàmbur te bàyyi la tout tranquillement li nga war a nekk rek nga nekk bu ñu meree président nañ dem ca président boo ba ñaanee oto wala nga ñaan kër may ñu lu ko président doxee noonu bu ko dee daal di mën doon yàqal réew mi président doxee noonu nañu arrêté seen yi ñuy wax ci ndigal nga ne te képp ku ci bëgg am na wax ñëw nga jàkkaarloo ma face à face ak yow maa ngi lay sant baax di nga ba salaam kontaan. jërëjëf sëñ Abdou Khadre Mbacké. Cheikh Abdou wooteel ci Touba Mbacké sañ nga ko yow sëtub Sëriñ Bamba ak maam Thierno foo ne fala te doomi gaynde bu yëmmee bukki yëpp tëri bis bi ñu watee ba ca ngoon kenn mënta tee nga falu mbaa kon nga xam nag ni waa Touba di lañ bëgg kon man laa xamul ku falul say bokk kan nga fali mbaa kon nga xam nag ni waa Touba di lañ bëgg kon moom laa xamul ku falul say bokk kan nga fali Cheikh Abdou Lahad bu wutee ay carte faw nga am Cheikh Abdou Lahad boo wutee ay carte faw nga am lu raw sa njort sa bàyyi moo bor na mbedd yile ay contrainte de temps yu doy waar lañu yore nii dañuy jox sëñ Saliou Fall mu sànni si ñaari kaddu rapidement nu jàll si Cheikh Abdou. aoudu billahi min alsheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak ñi ñuy diglu di ci ràññee Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma
ak mbokki presse bi nga xam ne ñoo créé opportunité bu mel nii bañ man fee jibal ay xalaat man nag sama intervention dama ko bëggoon a axé rek encore une fois ci candidature Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ndax moo ma fi indi parce que élection législative dafa am caractère local ak national ñun nag ñoo ngi ci caractère local bi particulièrement man mi nga xam ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ma tax a wàcc di ko jàppale ku ma xam ci jàng ak jàngale nga ma xam bu ma ko jàppalee ba mu gañe rek ma delluwaat ci sama waar woowu nga xam ne ci lañ ma xam waaye comme ñoo ngi Mbacké tamit dañuy ziyaar Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne yëpp ñoo fi nekk candidature Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma nag li tax mu xaw a am controverse ak ay werante dara warulu ko lu dul lim nekk kilifa diine loolu nag ci laa bëgg a dellusiwaat ngir nit ñi xam lan mooy politique mën nañ cee joxe ñaari définition ki nga xam ni moo nekk deuxième xalif de l'islam muy Abou Bakrin Sadiq dañ ko laaj lañ mooy politique mu ne as siyaasatu fi l islam hiya al ihtimaamu bi umuril muslimin politique ci l'islam mooy nga yittewoo mbiri jullit ñi bu ñu amee soxla nga taxaw ci ngir mu faju kon loolu lu noble la am koo xam ni xalaatkat rek la philosophe du sax nitu diine waaye borom xel la muy Aristote ñu laaj ko lan mooy politique muy la politique c'est l'art de gérer les affaires de la cité kon bu ñu jàppee ñaari définition yooyu kii di homme politique wala kii di philosophe xalaatkat kii di nitu diine amu ci lenn loo xam ni politique kon ab sëriñ waru koo mën a def dañuy dellu rek ci résistance su Serigne Touba boo gisee résistance am digganteeg ak autorité coloniale yi am na ñu ko jiitu doon résister autorité coloniale yi Cheikh Omar Foutiyou Tall xam nañ leen ci Almaami Samori Touré Lat Dior ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga ñëw utiliser force ngir résister tubaab bi moom mu ñëw ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa te gis nañ ni maanaam manière boobu mu utiliser pour résistance joxe na ci résultat liggéeyal na ci diine loo xam ne amul kenn ku ko liggéeyal diine ci ñi ko jiitu kon Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma bu ko neexee foofu dama fiy improviser rek benn bayit bu ko neexee mu ni inni umaarisu siyaasata bi tuqaa wifqan lil kayfiyati allati kaana shaykhu yumaarisuha bu ko neexee mu wax loolu Serigne Khadim Sylla li may wax xam na ko borom xam-xam la xam nañ ni Serigne Touba li mu am li mu produire ci ay résultats xel moo ko may kon loolu man bu may ñëwaat ci méritu Cheikh Abdou du ma ko delloo ci juddu ndax ñu bari dañ naan Serigne Cheikh Mbacké moo ko jur soxna mayee maamam waaye dafa am benn waykatu arab buy wax ni laysa al fata man qaala kaana abi inna al fata man qaala ha ana dha Cheikh Abdou ginnaaw ba ko Serigne Cheikh Mbacké juree Serigne Touba di maamam ak ni mu ci bokkee am na lu mu doon buñ ko juree woon noonu ba pare mu waye di kenn du ko teg fii mu nekk kon li mu mérito ëpp na loolu nañ ko jàppe noonu bu loolu jàllee nag ñoo ngi koy séentu au plus haut niveau des instances de décision parce que xam nañ ni lu mu gën a kawe mu gën a mën a liggéeyal Serigne Touba lu mu gën a kawe mu gën a mën a jariñ yoonu murit gën a défendre yoonu murit kon ñoo ngi koy séentu fa mu gën a kawee Serigne bi dugg nga ba pare bul am looy dellu gannaaw fi mu ne nii amatul looy risqué dugg nga ba pare te boo xasee dugg ci mbir nag takk ci rip moo ci gën kon bul dellu gannaaw bul arrière am na ñoo xam ñoo ngi sa ginnaaw te duñ la fakastal mukk wasalaamaaleykum wa rahmatullah doomi Serigne Cheikh bu nee Touba la bëgg mu sol mbubbam ma jekk ci jëmmam ñépp a koy jàppale xiibon yu bon ya fi daa kar nag sa baay ba de ñoo lay kar wéyal romb leen yaa moom li fii ba dala bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax nuyoo boo xam ni maa ngi ciy jiiteel ki ma tax a jóg ku ma gis fii xam ne Cheikh Abdou ma fi indi maa ko mel ne sëñ Cheikhouna Mbacké mi ak sëtub Cheikh Ibra Fall bi wax léegi jox ma ak sëñ jiiram Cheikh Ahmadou Mokhtar Daaru Muxti Macky Sall nag daa mel ni daa am xaas ku soxla Touba am loo ni sax ci Touba du wut loxo jox Cheikh Abdou Mbacké Gaïndé Fatma muy sa loxo Touba dafay mel ni li nga bëgg mën nga ko am naa juróom-benn fukki at tey laa mas a taxaw ci lu mel nii te mën naa am junni ci noonu moom mii te moom rek ko mën a am ba am nawleem bu mbokkal sëñ Touba noonu ku ñu sëñ Touba yittee loonu waaye nag ginnaaw daa xam ni Touba war naa seddu cër bu toll nii
Touba mu jàng li ñëpp jàng amub juddu am xel kaar jub ñëpp wóolu ko mu ni bëgg na maa dugg fa di séddale cër yi jël ci cëru waa Touba andi ko waa Touba koy boo amul xel di nga ko jox loxo kii kat boobam taxu koo jóg bu doon ni taax yu rafet ak lu mu def ci poosam oto ba mu war du dugg ci lii baatilum sëñ Bamba nag bokkut ak àddina dafa wax ni ñaan naa Touba mu mel ni Madinatul Munawwara ñu mel ni koy def buñ tëddal di nelaw bàyyi faal ya ngeen nekk feneen ak feneen kon lii nekk Touba du fi ne de ñiy jaamu yàlla ci biir néeg yi mënuloo dem ci tool yi ñi dem ci tool yi mënuloo lëlu di jaamu yàlla liggéey ak jaamu yàlla Cheikh Abdou ngi doon liggéey mi ngi doon jaamu yàlla bëgg naa boole jaamu yàlla gi ak liggéeyal sëñ Bamba nan ko jàppale mu liggéeyal sëñ Touba. man nag lii may wax sédduma ci kenn ñëpp laa bëgg ñu dégg ko ndax man kay ndig si bi la sëñ Touba rek laa gëm yàlla laa ragal sëñ Bamba laa bëgg Cheikh Rafal laay roy nan jàppale kii doomi gaynde du doon muus doomi muus mënta doon gaynde kii gaynde ko jur maa nekk ak moom Ndakaaru de Cheikh Bass jiitu mu teg ko loxo bu muy doomam doom ju ko mat doom ak yi lu Cheikh Bass bëgg ci àddina ci ndigalul Cheikh Sidi Maxtaar bu fa newul na ko Cheikh Abdou defe day toll nii na ko Cheikh Bass war na defee maa ko fekkee Masaalikul Jinaan laa nekk ànd ak Alaaji Mbàkke yu fay di liggéeyal sëñ Bamba waaye lii samay responsabilité laa jël boo ma woowoon Mali tey du ma fanaan ci dëkk bi damaa toog Ndakaaru ba yàgg rek munoo sëñ si la ci téléphone man ko Mbàkke Balla mun a bul fanaan Ndakaaru rek nag ma fekk si léegi joxuma gaasaan sama oto ngi gaaree man ko bu doon Mali dinaa ñëw sëñ Bamba la jur te yàqu ko da ngaa nekk Ndakaaru am maam ju rëy am yaay ju rëy am baay bu rëy te fay woo sa bopp kenn du la gis si mbedd doo waxi naq sa xandam loo wax nit nar nga ko loolu laa la bëggee ndax jikko way nekk na laa xuli xanaa séem ku man di sa maam te sa jikko baaxul ñu rafeti jikko duñ la jox loxo sa jikkoo baax maa ngi ñaanal Mor Seck mi ànd ak yow ak béy di mii maa ngi lay gërëm Galo maa ngi koy tuub Galo si la may ak magam njaga maag seen ndey bokk lépp ni nga leen defal it yëmale woo ko ñoom Mbàkke gépp boo sañan gone yëpp xëy liggéey loolu xoli Mbàkke yëg nañ ko wërsëg nag bu yaatoo borom yemale ko ci boppam jël sa jàppale kilifa yi ne ci dëkk bi yëpp laa wax koo xam ne boo diglee ñëpp def njariñ génn nga lekk ko yàgg sa soxna ak sa doom boo digalee nit ñi nan lànk njariñ bu dee yem ci sa jabar ak sa doom sa ndigal na yem sa jabar ak sa doom njariñ ñëpp ko war a bokk doo ko bokk say ndigal wasalaam. te politique bu ñu nee moom daa xajam te ko set bëgg koo setal ñu ne déedéet kañ la koy setali député mooy nit ku teewal ab dëkkam ca barab ba ñuy nosee mbir ya pencum réew mi mooy xelali. voilà nu jox sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ñu dégloo rapidement mu nekk dernière intervention bi ñu dégloo rapidement. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñu ngi am mbégte ci dellu siwaat ngir tëj jataay bi di jéglu sax ci guddal gi di wax rek dañuy sant yàlla tey rafet njortu tey sunum xel di dal ndax mbir mu nekk bu fekkente ne bii dama cee njëkk a wax ak Serigne Touba mu ne Cheikh Sidi Mokhtar mu jox ma ci ndigal ma dugg ci ñu dikk fii tey mel ne ko koy tëj Cheikh Ibrahima Fall mujj ci ndax kër mujj wax léegi sëriñ Cheikh Ibrahima Fall si la béykat bi kër na ko jaawale kon foog naa ne yëf yi moom jeex na ba pare ndax loolu moo yoon murid di sant nag ñëpp bàyyiwuma kenn muy mboolem kilifa yi muy mboolem mbokk yi ñi nga xam ne gis naa leen ak ñi nga xam ne gisuma leen ndax kenn ku ne xam na ci yéen ne amoon naa yéen fenn fu ne ma dem fa kenn ku ne ma dem saafote ak yow wante amoon na ay gàllankoor yoo xam ne am loola moo yeexal lenn ci sama liggéey ba mënewuma ko na nga xamante ni noonu laa ko bëggee woon ndax monsieur Aliou Mbacke mi fi jógoon ñu bokk benn baay ak Isaaxa Mbacke mi nga xam ne mosoon ci man ñu bokk ñaari wayjur loolu ku mu dal ci sa kaw lii ma def nii sax mënuma ko wante tolloo naag boo jëlee responsabilité seq ak i gor contrat ba waroo ko njëkk a dagg bu fekkee as gor ga te ba as gor laa fas yéene ba keroog may sangoo suuf moo tax ni ma bëggoon doxewuma ko ndax toog naa fi mu doon foog naa bi ma tàmbalee jóg di dox ak léegi ci fukki fan lay toll te kenn ku ne xam ne fukki fan gàtt na ci ab campagne
wante aussi di sant nit ñi ndax loolu xam nañ ko comprendre nañ ko nangu lañ ma ko ndax ngant la loo xam ne teguma ko sama bopp. ma di leen sant aussi ci nag waxtu woowu nga xam ne metti woon na ci man ni nga xam ne noonu lañ ma taxawoo woon kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant aussi ñi nga xamante ne ñoom la fekk ci Benno Bokk Yaakaar ndax bi nga xamante ne bii jiital nañ ma ñoom mënoon nañ maa xatal mënoon nañ maa buntu xatal mënoon nañ maa gàntal te luñ ci defoon lu ne mbir mi du dem wante gis nga tey jii ñëpp fi daje kenn ku nekk am ngoon nga programme bu rëy tey jii ci suba ndax campagne bi xañ na suba lay jeex waaye ñoom ñëpp dañoo dagg loola dikk toog fii wéttali ma gunge ma ñoom ñëpp ñu nekk benn àndandoo ba tax lii nga xam ne am nañ ko sur le terrain ak liggéey bu rëy bi nga xam ne def nañ ko nga xam ne fépp foo dem ci diggante Touba Mbacké département bi ñoom rek nga fay gis foog naa loolu mbir la moo xam ne benn googu ak nag ni ñu ubbee seeni xol kenn ku ne yaata sa borom loolu foog naa ne mooy li nga xam ne moo ñu ko may. di sant daal mboolem ñi nga xam ne aussi ñoo dëkk ci département bi di leen xamal ne benn yéen rek laa am muy taxawu leen muy liggéeyal leen muy taxawal leen foo xamante ne bii Touba soxal na taxawaay bu mat sëkk boo xam ne dana jëmmal dëkk bi dana jëmmal yoon wi dana jëmmal sëriñ bi dana jëmmal waa Touba ba kenn ku nekk mën a siggi xam ne kat kii ñu yónnee mën na ndaw ndax loolu foog naa ne desoon na ci at yee ci ginnaaw lii bokk rek li nga xam ne mooy li ma tax a jóg. dina xam ne itam am na yoo xam ne waxoon naa ko fi dinaa ko baamu ni tey sama liggéey la cay njëkk mooy wax naa ko démb ñu fexe ba lii nga xamante ne bi ñu nangul nañ ko sëriñ bi ñu fexe ba jëmmal ko ci institution yi nga xam ne mi ngi ci réew mi wala ci loi électorale yi nga xam ne mi ngi ci réew mi bu dee lu jëm ci élection locale yi ñu jëmmal liste unique bi nga xam ne sëñ bi am na ko kenn bañ ko mën a contesté ndax loolu faw loi encadré ko bu dee ci élection législative yi bëgg naa aussi ñu jëmmal ko ba muñ ci àggatee sëriñ bi mooy tànn ñi nga xam ne ñoo ko neex mu nekk benn liste mboolem département bépp ànd wateel ko sëriñ bi ñooy ñëw nekkal fi ñëpp ndax si mi ñëpp la fi nekkal bu dee élection présidentielle nag loola moom kenn ku nekk da ngaa war a mën a samp sam ndën loolu bokk ci mais ñaar yi bëgg naa ñu jëmmal ko te itam waxtaan naa ci ak kilifa yi te nangu nañ ko te seen jubla seen bëgg-bëgg la ndax ñoom li ñu bëgg mooy dëkk bi am consensus lépp ñu def ko ci sutura lépp ñu def ko ci ab yar lépp ñu def ko ci ay teggin ndax loolu moo dëppoo ak war may Serigne Touba. la ki topp itam muy statut spécial bi yitteel na murid yëpp danañ ci dox wax naa ko si ak kilifa yi ba ànd nañ ci dox boo xamante ne bii aussi dana dëppoo ak li nga xamante ne mooy bennoo réew mi ndax loolu aussi moo kawe lépp. wante daa am loo xam ne comme may nañ ko sëñ bi nangul nañ ko dañoo bëgg loolu lépp ñu jëmmal ko firndeel ko ci li nga xamante ne bii mooy loi yi nga xam ne mi ngi dox ci réew mi ba ëllëg gi si biir kenn du mën taxaw di ko contesté. beneen bi itam mooy programme spécial bi ma wax léegi ci pour sancaan yi ndax kenn ku ne xam na difficulté yi nga xam ne moom la ñu am man sax dama ci am kersa ndax fu ci bari musuma teg sama tànk mais ci campagne bi laa ci dem fu baree dem ci barab yu bari amul ndox. dem ci barab yu bari amul courant dem ci barab yu bari yoo xam ne kenn dootu sibu ko dem ci barab yoo xam ne dëkkiin wa doy na war ma bëgg nag buñ ci waxtaanee ak président te biir na man dana ko nangu ndax la ma waxoon mooy am naa yéene ci dëkk bi ñu tëra un programme spécial de 20 milliards boo xam ne dañ koy def pour la restructuration des sancaan yëpp ñu wër ko defar boo xamante ni defar mucc ayib lay doon ba conditions yi nga xam ne ñu ngi koy dund moom mu jeex ndax dafa war a jeex ndax loolu méngoowut ak Touba te loolu yomb na lool ci état te président nangu na ko d'accord na ko te dina ko def kon nag ñoom ñëpp aussi maa ngi leen xamal loolu di tàll loxo ñëpp dina xamal daal nañu ñoom ñëpp nañu ànd nekk benn voté liste bi ñu am fi majorité boo xam ne musu fee am ba ñu xam ne Touba gépp taxaw na benn taxawaay ngir nag jàppale président kattanal ko dooleel ko ci mu mën a liggéeyal Serigne Touba ci ki nga xam ne moo fi nekk di waajuram di baayam di Cheikh Sidi Makhtar Mbacké kon daal jataay bi yàgg na li ñuy def rek moo di tëje ko ay sant tëje ko ay ngërëm dina xamale la ma doon wax démb di ko wax barki démb moom lay waxaat tey ci liggéeyal Serigne Touba ci lañ ma ràññee ci liggéeyal Serigne Touba ci lañ ma xam barki démb nee naa leen sas wi gën a tuuti ci toolu Serigne Touba moo ma gënal pal gi gën a rëy ci àdduna te bis buñ taxawee war a tànn sas su Serigne Touba wa lay tànn ci bala àdduna ndax lii su ma ko yittee woon bëggoon ko président keroog ba mu wooyee su ma nekk woon def ma ci liste nationale bi dana ma ci def te ko du ba campagne beneen parti bu ma demoon bu ne am naa ci xarit dans l'opposition yi ñeen ñëpp xam ngeen ko ku ma ci demoon ku ne ne la jiite ma ci sa liste nationale ba def ma numéro 2 ba numéro 3 doo hésité da nga ko def
kon ay poste député intéressé wu ma bu ma intéressé wu nii laay def man naa ko nekk te du ma génn sama kër du ma campagne kenn du ma tudd kenn du ma taas loolu lu wér ci li wax yéen ñëpp mën ngeen ko seere ñii fi nekk wax ñëpp ku ma ne ci woon kaay bi jiite sa liste nga ne ay ca am na ñoo xam ne sax la ñu campagne yi mooy lan moo tax ñëwul jiite suñu liste ndax ñun ñooy xaritam man ñëppay samay xarit ndax Macky mii bu ñu fàtte ne bu nekkee am murit dugg ci yoonu murit sëñ Mbàkke Soxna Lo moo tax kon Daaru Xudoos dëkk wax na ko fu ne la ma seex ak ñoom laa seex ak moom te bari nañ ñoo xam am nañ ay problème am nañ ay jafe-jafe man mi maa ko dox ci moom ba mu sotti te ñoom loolu duñ ko wax te xam nañ ko ma xam ko donc am na loo xamante ne bii c'est des secrets d'état am na foofu duñu fa àgg mais li wax lu leer naa ngi ne ñoom ñu ngi may déglu man ci rajo laa nekk kenn du taxaw weddi ko ndax xam nañ ne xam naa kon lii ñu def daal li mu nekk moo di ne am na loo xam ne bëgg nañ ko ci dëkk bi am na taxawaay boo xam ne bëgg nañu koo taxaw bu nu yàlla dimbale nag taxawaay boobee la ñu fas yéene taxaw moo doon ñu futtiku laxasaayu ngir liggéeyal Serigne Touba ci askanam wi waxoon naa ko danaa ko waxaat nit ñëw na ne ma lan moo tax nga nangu lii ndax li la Serigne Touba defal ma ne ko man lan laa war defal Serigne Touba te soxna May mii sama maam yar ma xamal ma Serigne Touba dafa ne ma woon Serigne Touba ci taalibe lañ ko mën liggéeyal man moo tax ma tànn liggéeyal Serigne Touba ci taalibe yi Serigne Touba li ma defal doy na sëkk moo tax ba soxlawu ma lenn kenn si la Baye Fall li ñuy wax dëgg la sama kër dëkk xam na ni may dunde xam na li ma yor xam na aussi li nga xamante ne maa ngi koy jëf ci nit ñi waxtu wu nekk kon loolu dugaluma ci am na ñoo xam ne ñoom ay privilège la ñuy xool ay salaire la ñuy xool ay oto la ñuy xool man xooluma loolu ndax loolu am naa ko bu yàgg démb tey su ko dikk man li ma intéressé moo di askan wi naka laa ci mën a jëfe naka laa leen mën a dimbale lan laa mën a def ci ñoom ndax buñ ma jàngale ma juddoo fi ma juddoo donnu dimbale sëñ mënu soi nekkatu yor ñëpp sëñ Cheikh Mbacke kenn du ko wax kon man tey su ma dikkee jàll man dong ak sama njaboot foog naa ne la war a doonuma ko loolu mooy li nga xam ne mooy lu wér kon sama jëmm ji intéressé wu ma sama jëmm ji taxumaa jóg am na ñuy wax gis naa bëkki dem mu ne nem waaye sëñ bi da ngeen dem ki tool ngeen liggéey ma ne ko xamal ne man sëñ ci ma sama dëkku bàyyi damaa dem ba ci forêt boo xam ne kenn nu mus faa dëkk ma gor ko sañ sa dëkk am fay taalibe ñaa nga fay bay fi bu nekk nii bu dee ay daare alxuraan am naa ñetti daare alxuraan yoo xamante ni maa leen yore ay ndongo di fa jàng di mbokk alxuraan bu dee ay daare xam-xam am naa daare xam-xam yoo xam ne maa leen yore ñu nga sama biir kër nit di fa jàng ba jàng maqaama te loolee maa koy financé wante loolu dafa doyut te loolu maa ngi sama vie privée la yoon kenn nekku ci li nga xamante ne moom laa bëgg daal mooy jàppale nit ñi dimbale leen liggéey leen ñu taxawu dëkk bi ba lépp lu fi war a am dikk fi ndax Touba mérité na lu ne te loolu nag taxawaay dong la laaj ndax président bëgg na ko sëñ bëgg na ko waaye nag faw nit futtiku dox ko maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. voilà donc bi jeex na ñuy jaajëfal rajo Thiandoone RFM Lamp FM Zik FM Sud FM Benno FM Walf FM UCAB FM Touba Fall FM Safir FM ñu leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje incha allah ci yeneen i jotaay ngeen am ceeb Mamadou Moustapha Mbaye Dakar. fal leen ko doomi gaynde tudd sëriñ Abdoul Ahad fit ak njàmbaar da koy barile jàmbaar da koo tudde jàmbaar. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol lu jaadu de la ngeen ci am bépp actualité jàmbaar da koo tudde jàmbaar. ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer